asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal lu jëm ci passeport diplomate yi waaw passeport diplomate yi Mame Yacine Fall taxaw ci de parce que Sénégal dañ doon fowee passeport diplomate moo gënoon a seer doom ju góor ngeen baal ma voilà passeport diplomate dafa demoon ci Sénégal ba yomb ba mel ni ndox ba maanaam ku jóg rek yor passeport diplomate te ñin koy jox ñëpp ay noosoor lañ maanaam réew bu ci nekk danañ fa ne naam dramé dem foofa noonu sonal ña fa nekk wala ñuy jël ay hôtel yu cher bu fekkee koo xam ne ni voilà fexe na ba lijjanti ko yorub xaalis dina fexe ba dem ci réew yooyu sonal ña fa nekk mais bu fekkee ko yor xaalis la mën na boppam day dem pour noosi demul pour dara dem topp réew yi bakkane yooyu noonu di noos te amaana noonu muy def noonu dem ci réew yi bakkane yooyu di fa noosi bu toogoon ci réew mii dina fexe ba amam réewam defaru waaye moom parewul pour defaru maanaam parewul pour defar moo tax ñi yor passeport diplomate bari na ci ñoo xam ne xamuñu valeur passeport diplomate xamuñu ko ndax suñu ko xamoon même buñ leen ko joxee sax te apporté wul lenn Sénégal duñ ko jël passeport diplomate dafa am ñu ko war a yor ñoo xam ñoo ko yelloo voilà ñoo xam ne ni dañ leen ko war a jox voilà parce que lan la dañuy liggéeyal Sénégal amal nañ njariñ Sénégal bu ñu génnee dem bitim réew rek sax dañuy wuti xam-xam boo xam ne ni dinañ mën a indil Sénégal loo xam dinañ ko mën a jariñoo mais yor passeport diplomate di lambari ci réewi jàmbur yi rek ñi fi nekkoon doon ko joxe seen yoon nekku ci xamuñu woon valeur u passeport diplomate mais Mame Yacine Fall nañ ci taxaw bu baax a baax a baax yow xam nañ la ndax dèjà bu dul dara jigéen gu man góor nga waaw jigéen nga goo xam ne sa réew képp la ñor wàllu étranger maanaam étranger yi moom lu jëm ci dem ak dégg lu jëm ci réew yi nga xam ne ni voilà doomu sénégalais yaa nga fa loolu yëpp war nga cee taxaw bu baax a baax pour mën leen a jàppale ndax yow jigéen gu man góor la voilà passeport diplomate yi moom yaakaar naa ne képp koo xam ne da nga cee yor ñu xool ni yow amoo valeur wala amoo lu tax wala benn compétent bu tax nga mën a yor passeport diplomate amoo ko nañ ko nangu jox ko ñi nga xam ne nii dañuy liggéey réew mi jox ko ñi nga xam ne nii réew mi rek a leen ñor voilà waaye jël passeport diplomate jox ko koo xam ne sa waay taxawaalu rek lay def ci réew yi réew moom dem ba ca des te am na ñoo xam ne nii tolloogul sax pour am ko passeport diplomate maanaam niñ ko yombalee dafa yomb c'est trop voilà xaw ma nag dañ ko doon jaay xaw ma nu mu demee noonu waaye en tout cas passeport diplomate ñi ko war a yor xamees nañ leen ràññee nañ leen bu baax a baax a baax mooy ñi nga xam ne ay boromi xam-xam lañ demuñu ci ay réew yi jàmbur di fa noosi la leen fa yóbbu luy indil Sénégal njariñ la ñooñu ñooñu lañ war a jox passeport diplomate voilà kon jàpp naa ne daal wax dëgg yàlla ñoom Mame Yacine dinañ ci taxaw bu baax a baax gouvernement bi fi nekk tamit dina ci taxaw bu baax a baax képp koo xam da ngaa yor passeport diplomate wax dëgg yàlla amoo tamit njàng mi wala amoo xam-xam bi indiloo dara Sénégal lu dul yor passeport diplomate bi rek man yor naa passeport diplomate wala am naa passeport diplomate rek damay dem ak a ñëw rek réew mu ma neex laay dem nañ ko nangu parce que loolu dafa simple dafa yomb daal voilà nañ ko jox ñi nga xam ne nii saa suñu génnee dem rek réew mi tax ñu génn bu ñu demee rek copier wala jël indil réew mi voilà nit ñi loolu lañ soxla waaye kon dina nekk loo xam ne nii Sénégalais yëpp dañ ci kontaan bu baax a baax a baax a baax képp ku ci yor daal amuloo réew mi njariñ nañ ko nangu lii mooy dëgg ñu jox ko ñi nga xam ne ni voilà amal nañ njariñ yi réew mi voilà ñi nga xam ne am nañ compétent am nañu njàng am nañ xam-xam te falsifié